asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen dalalaat ci seen Styl la Ndaanaan Techno seen bi jóg ngir tasaare leen lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof jërë ngeen jëf. tey nag dañ leen indilaat beneen astuce ci WhatsApp mais astuce bu simple te yomb boo xam ne ñu bari dañ ko réere muy fekkee da nga bokk ci ay groupe WhatsApp yu bari nga bëgg a kitendoo ci groupe yi yëpp toog nga ba mu yàgg groupe yi neexatu la nga bëgg cee kite bu njëkk da nga daan dugg ci groupe yi di kite par benn loolu day xaw a yàgg. technique bi ñu leen wan boo ko defee da ngay kitendoo ci groupe yi yëpp te doo ci am benn ci lu rappel ngay kite ci groupe yi yëpp waaw topp leen ñu def. kéeku bés nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga bës abonné bës cloche de notification bi bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi merci. waaw pour loolu da ngay dugg ci sa biir WhatsApp léegi par exemple groupe yi dama cee bëgg a quitter léegi damay ok benn groupe te ma sélectionné yi ma bëgg a quitter ma def nii soo defee nii ba nga xamante ne sélectionné yi nga bëgg a quitter nga ñëw fii ci 3 points yi ci roq bi soo ko bësee dañ leen di quitter les groupes boo bësee quitter les groupes après nga bësaat quitter soo taxawee tuuti rek moom la ne quitter nga ci groupe yëpp waaw yaa ngi gis nga quitter nga groupe yi ñu la bindal vous êtes parti yëpp bu ko defee nga bësaat nga bës groupe bi téye yi nga xam ne quitter nga ci nga bës ko téye nga supprimer leen boo supprimer rek mu dañ. yaakaar naa astuce bi yomb na te simple li lay wax ni ngeen wéy di abonné aimer partager sama gaay jaa ngeen jëf ci beneen vidéo incha allah jaajëfate.